udu allah awdu rahmaan wàccee ñu digal leen ñu bind bismillahi rahmaan nekk ci loolu ba saar ba ñëw ci suuratu namli innahu min sulaymaan innahu bismillahi rahmaani rahim ñu soog a leen digal nag ñu bind bismillahi rahmaani rahim ba mat mais ba nga xam ne siiw ne moo leen maanaa téere yi ñu ngi ci alquran maanaa alquran yëpp nekk ci fatiha maanaa fatiha yëpp nekk ci basmala bi maanaa basmala bi yëpp nekk ci baa bi loolu mooy wane ne kon su fekkoon ne basmala bi nekkoon ne ci téere yu njëkk yi kon ci njaal bi leen di digle ñu bind bismillahi rahmaani rahim waaye gis nga ko bismika allahumma leen dañ njëkk a bind te kon li ñu wax ne mboolem maanaa alquran yi kon day mel ni mboolem maanaa alquran mi ngi ci mboolem ci ndax basmala ëmb na leen ñoom ñëpp te ku ne xam ne ne loolu amul laazim bi ci wàllu mantiq su dàqoo la mu taqool day dàqu moo tax wax boobu nee na fokk mu aajo ñu farañ fàccee ko basmala ci alquran dong la jagoon ñi mu ñëwee moom itam ni ñu ko bindee yéeme ndax bu njëkk bi bismillahi la woon nga ko jàngee ñu dindi seen alif boobu la nii mu wàccee ci arab kooku moom kaamil bi dong commencé am ci tertib bi am na ñu wax nag ne na mu wàccee woon ci téere yu njëkk yi booba nekkuloon arab dañ ko traduire andi ko ci alquran bi muy arab nee na gëstu ñaareel bi ci basmala moom mooy ndeyu masala yi ci aju ba am na ñoo xam ne dañ ko mujj def téere boppam te mooy dañuy werante ndax basmala aaya boppam la wala genn dafa bokk ci aaya waaye mosul aaya nee na bu dul sóoratu namli rek moo tax ñuy wax sóoratu namli moom motu fa aaya waaye aslëf la ci aaya ndax innahu bismillahi rahmaani rahim xam nga innahu ji bokkul ci basmala bi te ci laaya ji la bokk wuutee bi nag fukki wax am na ci bu njëkk ba am na ñu ne basmala nekkul benn yoon aaya ci benn saar am ñu ne aaya la ci mboolem saar yi ba mu des baraa muy sóoratu tawbati am ñu ne déet aaya la ci fatiha waaye yeneen saar yi nekku ci aaya am ñu ne lenn na ci aaya la ci fatiha waaye motul aaya da ngay boole bismillahi rahmaani rahim ak alhamdu sooga am aaya ci ñenn ñi am ñu ne naam basmala aaya la waaye dafa beru ne le bokkul ci saar boo gis basmala aaya boppam la bu beddeeku ne le waaye kenn du ko boole ci saar bi ñu ne kon lu tax ñu wàcce ko ñu ne dañ ko wàcce ngir ñu xam ne bopp saar yi ngir barkeelu ci ak teqalee ko waxu juróom-benneel bi mooy dañ na dagan na ñu def ko aaya ci fatiha dagan na nga ñàkk ko def aaya ci fatiha comme ni nga gis war si di def waaw yéen ñi jàng seen ay nujum tawalix boobu nee na bu la neexee booy jàng war si nga jàng basmala bu la neexee nga jàng basmala ñu ne loolu nu mën a amee bu la neexee def ko aaya bu la neexee doo ko def aaya mu ne waaw dafa baamtu bi muy wàcc ci ñaari melo yooyu yëpp ñu wax ne fatiha wàcc na ñaari yoon benn yoon wi dafa wàcc amul basmala beneen yoon yi mu wàcc ànd ak basmala waxu juróom-ñaareel bi dafa ne fatiha motul aaya gi xaaju aaya lay doon ci mboolem saar yi waxu juróom-ñetteel bi ne fatiha aaya bu mat sëkk la ca waaye bu dee yeneen saar yi xaaju aaya la ca waxu juróom-ñetteel bi moom safaanu loolu la wax dafa ne ab xaaj la xaaju aaya la ci fatiha di aaya bu mat sëkk ci saar yi ci des waxu fukkeel bi nee na ay aaya la basmala bu nekk aaya boppam la bu beru yoon wu nekk ci bopp saar wu nekk ñu wàcce ko muy aaya boppam beru ne la jotewul ak saar bi dara nee na ibnu abbas radiallahu taala anhuma ak abdullah ibnu barak ak ñooñ màkka yi ñu mel ni ibnu kasir seen jànkar ak waa Kuufa ñu mel ni asim ak kisaay ak ñu dul ñoom ku dul hamza ak li ëpp ci ñu àndoon ak limaamu shafii ak ñi bokk ci waa chia ñu leen di wax chiatul imamiya ñoom waxu ñaareel bi ci leen ànd waxu ñaareel bi mooy dañ ne aaya la ci mboolem saar yi ba mu def baraa yenn waa ngir shafii ak hamza te wax boobu askan leen ko limaam ahmad moom waxu ñetteel bi la jàpp te mooy aaya la ci fatiha waaye yeneen saar yi di ci aaya waa madina te imam malik ci la bokk ak waa sham nga xam ne limaamul awzaa'i ci la bokk ak waa basra te abu amrin ci la bokk ak yaqub ñoom waxu juróomeel bi leen jàpp te mooy aaya bu beru ne la jotewul ak saar yi dara naam wax yàlla la naam aaya la waaye bokkul ci saar bi nag loolu moom neen siwee ci suñu ngir kooku kii wax nag moom ci ngir abu hanifa la nekk moom nag muy dimbale boppam mu ne kenn ku nekk dimbale sa ngir daf la war
nga di ko défendre daf la war loolu nag ni nga koy defee du parparloo waaye da ngay indi ay lay yu ko saxal doy dal lay ñi koy jéem a tàq nee na moom bu njëkk nag moom Alusi mi wax bu njëkk kilifa ngir Saafi'i ñooñu la daan xeexale nee na foofu rek la boole woon boppam seen wax rek la konte woon ginnaaw gi nag la soog a dem ci ngir Abu Hanifa ndax foofu la njëkkoon xam ba tax lisaana xaalam naan atani hawa qabla an arifa al hawa fa saadafa qalban xaaliyan fa tamakkana nee na ginnaaw gi la soog a topp waxu waa ngir Abu Hanifa di ko settantal di seet la ya ca nekk ba tax mu ne maha xubbaha xubbul ula kunna qablaha waxallat makana lam yakun xulla min qablu nee na limaamu Faxru Raazi bërëb bi ci wàllu basmala wax na fi wax yu bëree bëri andi na fukki lay ak juróom benn yuy wane ne basmala benn aaya la ci Fatiha nee na wax na ne lay wu njëkk yi mooy limaamu Shaafi'i jëlee na ci Ibnu Jurayj mu jëlee ci Abi Mulayka mu jëlee ci Umu Salamata soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng na Fatihatul Kitab moom Yonent bi mu lim bismillahi rahmaani rahim muy benn aaya alhamdulillahi rabbil alamin di benn aaya arrahmaani rahim di aaya maliki yawmi din di aaya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in di aaya ihdina siratal mustaqim di aaya siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin di aaya loolu yax bu leer nañu la buy wane ne kon basmala aaya la lay ñaareel bi mu sukkandikoo dafa ne Saïd al-Maqburi jëlee na ci baayam mu jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na Fatihatul Kitab juróom-ñaari aaya la ba ca njëkk mooy bismillahi rahmaani rahim lay ñetteel bi mooy saxle bi jëlee na ci chaîne bi muy jaarale li muy nettali jëlee ci Abi Burdata mu jëlee ci baayam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax du ma leen wax aaya boo xam ne mos ta wàcc ci kenn ginnaaw yonent Yàlla Suleymaan ibn Daawud ku dul man nee na ma ne ko axakañ mu ne ko booy ubbeeku alquran loo koy ubbeekoo booy julli mu ne ko dama wax bismillahi rahmaani rahim mu ne ko mu ngoog mooma nee na lay ñeenteel bi yoone ne basmala aaya la ci Fatiha mooy saxle bi jëlee na ba tey ci càllale bi mu koy jaarale ba ci Jaafar ibn Muhammad mu jëlee ci baayam mu jëlee ci Jaabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu ma saa boobu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko boo taxawee di julli looy wax mu ne ko dama naan alhamdulillahi rabbil alamin yonent ne ko déet del wax bismillahi rahmaani rahim sooga ak ci alhamdulillahi rabbil alamin solo na ba tey ci càllale mu jëlee ci Ummu Salama soxna si yonent bi radiyallahu ta'ala anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan jàng bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin solo ba tey ci càllale mu jëlee ci Seydina Ali karamallahu wajhahu ne yonent bi daf daan ubbee ko saar ci julli mu jàng ne bismillahi rahmaani rahim daana wax sax moom yonent bi ne képp ku bàyyi jàng basmala nee na kooku faqat naqasa wàññi na yoolam waaw mas naa gi ci benn téere ñu ne julli bu ànd ak Faatiha bu am basmala ak julli bu ànd ak Faatiha bu amul basmala julli bi am basmala wecci na julli bi amul basmala junne yoon solo na ba tey ji mu jëlee ci wér mu jëlee ci Saïd ibn Jubayr mu jëlee ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ci li yàlla wax ne wa laqad ataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil aziim mu ne mooy Fatihatul Kitab ñu ne Ibn Abbas bu dee Fatiha la ñun xamuñu juróom-ñaareelu aaya bi dañ foogoon ni juróom benn aaya la Ibn Abbas ne leen bismillahir rahmanir rahim mooy juróom-ñaareelu aaya bi solowaat na ba tey ci càllam jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu ta'ala mu jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy su ngeen jàngee ndey alquran bu leen bàyyi bismillahir rahmanir rahim ndax moom bismillahir rahim kenn la ci aaya Fatiha yi jëlee leen ci wéeréem ba léegi ceenam bi muy jàllale ba tey mu jëlee ci Abi Hurayra mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla azza wa jalla wax na ne séddale naa julli te mooy Fatiha sama diggante sama jaam bi ñaari xaaj ba mu koy firi mu ne fa iza qaala bismillahir rahmanir rahim jaam bi su waxee bismillahir rahmanir rahim yàlla ne majjadani abdi sama jaam bi tagg na ma tey tagg nag wa iza qaala alhamdulillahi rabbil alamin boo waxee alhamdulillahi rabbil alamin yàlla ne hamidani abdi sama jaam bi sant na ma su waxee arrahmanir rahim mu ne asna alay abdi sama jaam bi yulleeku na tagg ma lim man su ne maliki yawmi diin yàlla ne fawwada ilay abdi sama jaam bi jooyal na léppam ci man su waxee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin yàlla ne haaza bayni wa bayna abdi lii sama diggante sama jaama bu waxee ihdina siraatal mustaqim yàlla ne haaza li abdi lii nag sama jaam bee ko moom ndax ñaan la te man du ma ñaan wala abdi ma sama jaam bi lu mu ñaan ma may ko mu jaareewaat ci tàllaleem ba àgg ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu nekkoon naa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji yonent bi waxtaan ak àndandoom benn waay ak si du julli
daal di ubbeeku julli gi daal di a'uuzu billahi shaytaan rajim daal di song alhamdulillahi rabbil alamin yonent bi dégg ko daal di ne yow waa ji dagg nga julli gi ci sa bopp yàq nga wàññi nga sa julli gi xanaa xamuloo ne bismillahi rahmaani rahim ci alhamdulillahi rabbil alamin ci fatiha la bokk mooy suratul hamd ku ko bàyyi nga benn aaya ci fatiha te ku bàyyi benn aaya ci fatiha dagg nga sa julli mënul am lu ci fatiha ku ci bàyyi benn aaya nee na si julli yàqu na jëlee leen ci càllaleem ba tey mu jëlee ci Talhaatu ibn Ubaydillah saabu boobu nga xam ne ci fukki ñu bëgg laa dina la bokk mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko bàyyi bismillahi rahmaani rahim bàyyi nga benn aaya ci téere yàlla bi lay juróomee def mooy jàng fatiha nee na dafa war ci njaal benn jàng basmala dafa war ci njaal benn fatiha su fekkee dafa war ci njaal benn fatiha nag booy waqaf ak booy def leneen niki noonu moo ñu xamal ne aaya la ko njëkk a leeral mooy iqra bismi rabbika ñu ne basmala doon junj la nga jàng ci sa turu borom mooy del wax bismillahi rahmaani rahim nee na ñi bëgg a wax ne baa bi dañ ko dolli ñooñu jànguñu dara yàlla ëppante naag di foofu waaw baa bi dafa am lu muy firi na iqra del jàng alquran bismi rabbika di ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim sa turu borom bi ndax basmala mooy ismu rabbuk ndax moo ismullahi al-azam yonent bi nee na basmala ak ismullahi al-azam ni ñu jagee mi ngi mel ni weexu bët ak ñuulu bët ni ñu jagee waaye xamal ne moom du ismullahi al-azam waaye mooy ismu rabbika rek ata iqra bismi rabbika basmala nin ci junju booy jàng na nga ubbee ko sa turu borom muy bismillahi rahmaani rahim kon nag te lamar liñ ci xamoon ci cosaan mooy wujub lu dul mu am dalil buy tettale ne dañ ko sopp nee na amul ci benn njàng bu ñuy jàng ñeent julli nit jàng te du ko jàng kon nag booy julli war nga ko indi ngir bañ a neenal yax boobu yàlla yaxal ci alxuraan ne iqra bismi rabbika lay juróom-benneel bi mooy gis neen ne bi ñuy bind kaamil bi dañ bindaale bismillahi rahmaani rahim liñ bindee alxuraan yi ci des te seetlu neen ne saaba yi dañu sàmmanteeg waxu yàlla ba nga xam ne lépp lu bokkul ci waxu yàlla ji binduñu ko ndax amin a ngi nii boo jàngee Faatiha da nga wax amin waaye ñëwuloo ko bind ci kaamil bi ndax saaba yi dañ daan bañ lu bokkul ci alquran ñu koy boole ci alquran kon nag suñ bindee basmala ci kaamil bi dañu xam ne kon ci la bokk su ci bokkuloon ni ñuy def amin leen koy def dañ koy jàng te duñ ko bind moo tax mboolem mandarga yi ngay gis ay xisib yooyu mooy la nga bind ko ci biir kaamil bi moo tax ñuy def rëdd yooyu ci biti ngay bind xisbu bi ak sumun beeg yooyu ndax xam nga ne loolu bokkul ci alquran ak jimbe yi ñoom su leen doom ñi daan wax jimbe yooyu waaw ay juróomi laay ak fukki laay ak yooyu ndax yonent bi dem na sax ba xadiisu boppam nangul ko bind ndax bañ gaa yi jaxase ko alxuraan nee na lay juróom-ñaareel bi mooy jullit yëpp d'accord ne lépp luñ fekk ci diggante ñaari fekk yi waxu yàlla te basmala bi fekk neen ko ci diggante ñaari fekk yi ndax loolu waxu soxna Aïcha la woon maa bay na fa tey ni kalaamullah la soxna Aïcha waxoon lépp lu ngeen fekk ci diggante ñaari ngaro yi ngaro mooy protège yi nee na na ngeen xam ne waxu yàlla ndax gaa yi duñ fi dugal lu waxu yàlla lay juróom-ñetteel bi mooy li ëpp d'accord ne Faatiha juróom-ñaari laaya la ndaye nag Saafi yi moom dafa ne bismillahi rahmaani rahim képp benn aaya la ñu ci def nag dañ ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ngay boole sooga am benn laaya Abu Hanifa nee na du laaya Abu Hanifa nee na du laaya waaye siraatal lazina an'amta nee na basmala du aaya waaye siraatal lazina an'amta alayhim mooy laaya ñi wax ne bismillahi rahmaani rahim rek aaya la ñooñu siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin leen di boole muy benn aaya nee na lay juróom-ñeenteel bi mooy dañuy wax ne jàng bismillahi rahmaani rahim njëkk Faatiha dafa war kon nag war na mu nekk benn aaya bu bokk ci Faatiha nee na Abu Hanifa ànd ak li muy wax nii yëpp de du aaya nangu ne nga jàng basmala moo gën nee na ginnaaw noonu la mbir mu tëddee nag li fecce mu feeñ yonent bi jàngoon na basmala war na ci ñun ñu jàng basmala ndax yàlla wax ci alquran wattabi'uhu na ngeen topp yonent bi ginnaaw nag lamaru yàlla wujub la daan teetale te mooy ak war kon boo nekk na lu war ci ñun ñu xam ne war nañ topp Faatiha ñu topp yonent bi ci jàng basmala te bu boobaa nag fokk ñu nangu ne kon ci Faatiha la bokk ndax yonent bi wax na ne kullu amrin zi baalin laa yubda'u fi bismillahi fa huwa abtar bépp mbir mu am solo te tàmbale wuñ ko bismillah mbir moomu dafa njàtte mooy lu war a am geen te amul geen day ñaaw ci moom te ku nekk xam ne ne kenn ñi mu wax ne julli bokkul ci mbir yi am solo julli far sax mooy mbir mi gën a màgg ci jaamu yàlla yi ñuy jaamu ginnaaw ba nga gëmee sa borom te boo jàngee Faatiha te jàngoo basmala day waral julli gi mara di taali mu nekk jëf bu njàtte waaw te loolu kenn bëggu ko te nee na baatu njàtte li muy tettale mooy kon day àgg ci day wàññeeku far mën na andi sax yàq-yàq bu mu ci indi
ndax yàlla ba mu bëggee ŋàññi yéeféer yi gën a saay-saay te muy yéeféer yi bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne inna sha'naka huwal abtar kala bañ yow yonent bi kooku mooy ku njàddee mooy ku ngir tam doom nee na kon maar day taali bépp julli boo xam ne amul basmala àgg na ci dayoog wàññeeku ak am ragrad yu ko tàbbi loolu nag mooy wane ne kon Faatiha ci basmala la bokk nee na layu fukkeel bi mooy lañu solo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na Ubay ibn Ka'b ban aaya moo gën a màgg ci alquran Ubay ibn Ka'b ne ko bismillahir rahmanir rahim yonent bi ne ko wax nga dëgg nee na waxam boobu neen di xam ne kon basmala aaya bu mat sëkk la bu dee ci suuratu Naml nag baadu aayatin la lenn aaya la waaye du aaya bu mat sëkk ndax dañ ci boole innahu neen na layu fukkay nag benn bi mooy jëlee nañ ci Anas mu ne Muawiya dafa ñëw Madina xam nga Muawiya capitalu nguura ma ngi ko defoon saab mu jiite nit ñi julli biral la woon mu jàng Fatiha te jàngul basmala ba mu sëlmalee muhaajiruuna yëpp ak lansaar dañ ko woondoo wàll bu nekk naan ko anasiita ayna bismillahir rahmanir rahim hiina istaftahta alquran yow Muawiya xanaa da nga fàtte ana bismillahir rahmanir rahim bi ngay ubbeeku julli Muawiya daal di baamuwaat julli ga biral ko ca kawam layu fukkii ak ñaar ba mooy mboolem yonent yi buñ daan dugg ci mbir moo xam ne yiw la dañ koy tàmbali ci turu yàlla moo tax yonent yàlla Nuux ba muy dugg ca gaal ga dafa ne bismillahi mujreha yonent yàlla Suleymaan ne bismillahi rahmaani rahim allah ta'alu alayya kon itam suñu yonent war na ci moom lépp lu muy tàmbale mu tàmbalee ko ci turu yàlla ndax yàlla ne ko fa bi hudi muqtadi na nga jaar ci njubu yonent yi la jiitu nga roy ci loolu bu xasee sax ci xàqam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun itam dafay daal di sax ci suñu xàq ndax ñun moom neen ñu royoo yàlla ne fa tebi o na ngeen ko topp ginnaaw nag sax ne war nañ ko topp day daal di sax basmala nekk benn aaya bokk ci suratul fatiha layu fukkee rek ñetteel bi mooy yàlla sosuwul naka jekk bi ngi fi woon ku dul yàlla da nga sosu ci caasi rek kon xel daf lay jox ne yàlla neen war a njëkk tudd ci leneen lu mën a doon te boo tuddul basmala da nga tudd leneen lu dul yàlla pour wane ne yàlla mooy kilifa gi nga njëkk ko tudd soo ko deful rek da nga am wàññeent ndax tudd nga keneen ku dul yàlla te bu boobaa boo neexee sax mu du mooy la moom borom bi nee na te dañu wax ne lépp loo xam ne jullit yi gis neen ko mu rafet boobu àndalaay xasanun am nañu ko def xadiis sax yonent bi ne lépp lu jullit yi d'accord boobu la ijmaa génnee te xelu jullit yëpp joxe ne ne yàlla mooy kilifa gi moom leen war a njëkk a tudd kon nag war nañu jàng ko te bu xasee war ñu jàng basmala day sax mu ne aaya la ci alquran ci fatiha nee na layu fukki rek ñeent bi kenn werantewul ne basmala ci suratu namli nee na aaya la fa maanaam bokk na ci alquran doon tudd aaya lëmmu ginnaaw ga ñu gis ko ñu baamu ko basmala ay yoon di ko bindee dañuy bindee alquran kenn xonkalu ko kenn tawalu ko ni ñuy bindee yeneen baati alquran yi nu ñu toll nañ ko bindee kenn beru ko kenn wëralewu ko kon ñu xam ne ci alquran la bokk waaw ndax ba ñu gisee yàlla baamu baatu waylun yawma idin lil mukazzibiina baamtu na ko ay yoon te waylun lil mukazzibiina yawma idin lil mukazzibiina boo gis aaya la te bi ayyi aalaa'i rabbikumaa lim ko baamu ci rahmaan li muy bëri bu ci nekk aaya la noonu la basmala yi ñëwee ci kaamil bi di téeméeri basmala fukk ak ñeent nee na layu fukki rek juróom-benn bi mooy solo ne yonent sallallahu alayhi wasallam daana bind bismika allahumma bu njëkk comme xadis boobu ñu toppoon loolu mooy wane ne xaaju baati bismillahi rahmaani rahim ci alquran la bokk ñu saxal ko ci kon war neen doogu ne bismillahi rahmaani rahim ci alquran la bokk ndax soo ko génne woon ci alquran ànd ak yi ñu la wax ne moo waral mu bokk ci alquran ak siiw gi mu siiw kon day mel ni dagan na nga génne mboolem aaya ci alquran te loolu moom mar di taali te loolu bu amoon day waral ñu jam alquran fukkeeli lay beeg benn mooy wax neen ne sax na ci lim bu wér bu bëri boo xam ne kenn mënatu ko weddi ne yàlla daf daan wàcce basmala ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan digle it ñu bind ko di ko bindee ni ñu bindee kaamil bi di ko bind ci biir kaamil bi moo tax wuutee nekkul ci ne basmala ci la bokkam déet wuutee bi mi ngi nekk ci ndax war nañu jàng ko ak ndax dagan na ku toj le laal ko nee na nag nga fexe ba atte yi sax moo gën a léemtu maanaam moo gën a maandu pour nga bañ a dugg ci pax bu wuutee amee da ngay sàmmanteeg la gën a wóor ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne da maa yuribuka ila maa la yuribuk lépp loo xam ne yaa ngi ci am dut di ci am sikki sàkk bàyyi ko dem ci loo xam ne amuloo ci dut nee na basmala aaya la am na ñu wax ne aaya la boo xam ne dafa beru bokkul fenn waaye ci alquran la bokk waaye ñu ne bokkul ci Faatiha
nee na li ëpp ci ñoom waral neen jàng basmala ci julli fóore bu ñuy wax Zayla Ili wax na ci sara bu ñuy wax kan leen di gën a wér ne basmala dafa war Zahid yi jëlee na ci Muttaba nee na li wër mooy ne dafa war ci bépp rakk sax far rakk boo xam ne war na nga jàng ci alquran riwaaya boobu mooy riwaaya bi wér ñu jëlee koy ci Abi Hanifa radiyallahu taala anhu moo tax Ibnu Wahbaan ci ñoom la bokk dafa wax ci benn wayam walaw lam yubasmil saahiyan kulla rak'atin fa yasjud idi jaabuha qaala laksaru ci ngi Abu Hanifa ñoom dañu wax ne soo basmala soo waxul bismillah rahmaan ci bépp rakk donte da nga juum da nga sujjuut ndax ñoom dañ ne dafa lépp ci ñoom dañ ne dafa war boo demee ci téere bu ñëw Xuniyatul Mutamalli nee na nga jàng ko moo gën a léemtu moo gën a wóor nee na moo tax moom Alusi loolu la wax waaye fóori bu ñu xaadi xaat moom wuti na ak ñoom ak borom téere bi ñu Xulaasa ak ñu dul ñoom lu maanaam dëgg nee na moom leen war a gën a topp nee na ndax mbir mi bëri na ñoo xam ne dañuy dugal affaire farfarloo moom du jeex waaye daal bu dee ñun suñ sëriñ moom la mu ca wax ci ajmaali leeral na ko ولي حديث الغافق المؤكد كان تجاني حالفا لم يعتدي لا يتركا بسملة في أي أمر معتدا لأن حديث الغافق حديث la boo xam ne boo demee ci say alal jalaale gi da nga ko ci fekk soo xoolee limaamu Ibnu Arabi al-Xaatimi te téeréem bëri nu mu tuddati waaye al-Futuuhaat al-Makkiya xadis boobu ñëw na ca waaw moo tax moom mu ne boo gis Cheikh Tidiane tuddi Cheikhul Akbar rek Ibnu Arabi lay wax waaw Ibnu Arabi al-Xaatimi loolu moo tax nag ñoom dañu wax ne ba ñu toppee xadis bi kenn ku nekk dafa waat ñi ko solo da ngay wax billaahi azim gis naa ci buur yàlla mu màgg mi jëlee naa ci diw kooku giñ billaahi azim bañ àgg Seydina Abu Bakrin radiyallahu taala anhu mu waat ne giñ naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent jëlee ci Jibril jëlee ci Mikaayil jëlee ci Israfil ku ne da ngay waat nag loolu lañ tuddee xadisul musalsal waaw xadis musalsal mooy xadis boo xam ne ñi ko solo ñoo bokk nu ñu koy waxee kenn ku ne da ngay waat te waatin wa doon benn wala kenn ku nekk bi mu koy wax dafa taxaw wala kenn ku ne bi mu koy wax dafa jàpp ci sa loxo ci la xadisul musaabaka ñëwee rabbal say loxo dafa am sirru bu ci am ci tariqa bi ni nga xamee ni sirru gis nit bi si altine dafa am noonu la sirru waaw dugalante seen baaraam yi maqaama na dañ cee àgg ne ñuy àggee ci maqaama boo xam ne ku gis altine ajuma dem àjjana sirrul musaafaha dafa am ngeen joxente loxo li ngeen di wax seere la amee ci tubaab waaw loolu yëpp dafa am ci tariqa bi am na muqaddam yu ko xamul nag am na ñoom yëguñ sax li gal yi yëf yi fi mu ne sa ajma yeneen ci xare bu tas ne nekk nu golo xamee bootee doomam maa la ko wax xam nga boo àggee ba muqaddam yi yëguñu lu xew dégguloo xale bi ñëw rek gars yi ne bu xale bi boo ko gisee rek ñaan sa aajo ma ne leen déet xale bi kéemaan la nag mais ñun tijaan biñ ci ñaan suñu aajo kat waaw ñun laa na semi du ñu tëbb de waaw kéemaanam mo waaw déet noonu la digression la rek lu ma tëdd leeral la laata muy egg si parce que ñu bare fi la ñuy jógee yàlla nañ ci yàlla musal amiin ba tarixa bi du affaire ay jabar ak ay oto ak ay tànk ay poste ak yu mel noonu moo gën a tuuti vraiment ci li nga xam ni moom la ñu seexu tijaan jagleel ci kattanu yàlla mais affaire u xale bii di ñëw mais bu tubaab bi daw taalee avion mu jëm kaw ñu ni tubaab bi ñoo fort te mënuñu nangu kéemtaane yàlla 4 mois nit mën a wax alxuraan kéemaanu yàlla bu wér la ndimbal la ci lislaam waaw mais nag kantaan ak ñun moom suñu affaire dafa xaw a naqari deret gi waaw non yàlla kay dafa dëggal li nit sufiyanke yi doon wax sufiyanke yi ñoom dañu gëm ne yonent bi avant jibril ñëw mokkal na alquran waaw xam nga dof yi ñoom dañ yaakaar ne jibril moo jàngal yonent bi alquran déet yonent bi moo tax yàlla di wax ne bul njëkkanteeg jibril di jàng alquran nan ngay njëkkanteeg nit loo mënu te loolu texte coranique la mais firi kat yi ñoom mënuñ ko firi ñu ne yonent bi dafa doon njëkkante bu jibril waxee baat mu wax baat pour bañ ko fàtte loolu au contraire day tax nga gën a fàtte yow soo may jàngal bind ngay wax may wax baat bi nga ci teg heure bi ngay wax est-ce que danaa ko dégg daf ko xam tey boo jam mokkale tey sir ma mokkale tey sir nga départ alhamdulilah si tey sir yi mën naa koy njëkkalanteeg yow mais su ma ko mokkalul nan laa koy njëkkalanteeg yow manul nekk kuy jàng da ngay déglu moo tax nit ci tasawuf yi lépp lu ñu wax jamono dana ko déggalaat bu njëkk nag suñ ko mbokk yi gëmul wilaaya dañ daan wax ne gars yi dañuy exagéré yonent bi mosul xam alquran yonent bi mooy jëmmi alquran
tax sëñ Mali bañ ko laajee alxuraan ak yonent bi lu gën mu ne laaj boobu laaju cuune la kenn du ko laaj waaw am nañu boo waxee ñu ne alxuraan ak yonent bi c'est pas vrai ñu ne ndax yonent bi mbindeef la yonent bi yax bi ak deret bi ak yàpp bi mooy mbindeef waaye xaqatul Muhammad yéemi melo la ci melo yàlla ne alxuraan nekkee melo ci melo yàlla nee na moo tax Seexul Akbar nag moom li muy firi bisimilah rahmaani rahim jaar ak ma jëloon jëm moom dafa ne bisimilah ja waaw wax nga dëgg fa laa yemoon ak ngi taat sax ba nga xamee ne Israfil jëlee na suñ borom ci boppam dafa waat ne billahi al-azim képp koo xam ne jàng nga Faatiha tàmbalee ko bisimilah rahmaani rahim te jokkale ko ak alhamdulilah rabbil alamin da nga naan bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin loolu secret bu mag la ci tariqa bi waaw am na ñooñu di wax bisimilah rahmaani rahim ne alhamdu boo ko daggee rek sirru bi commencé wàññeeku waaw da nga koy jokkale muttasilan bil basmala bilhamdulillah kon waaw te fekk mil la waaw déet yaa ko def aaya de yaa ko def aaya am na ñooñ dañ ne dañ koy boole alhamdu musoo ko mat laaya te it kenn waxu la ne taxaw ci aaya farata la dagan na ci Faatiha nga burle ba ci arrahmaani rahim ma liggéeyu mi diin nga soog a taxaw dagan na nga jàng Faatiha juróom ñaari laay ci benn nokki am na secret ci tariqa bi Faatiha lépp day benn ndox waaw dafa jàng moo tax dëgg la day dafa doon yonent bi boobu la doo bàyyi dara moom xam na bu nekk lu ko lal waaw masalan ci gàttal basmala moom mooy làmp alxuraan bu ñuy wax en poète dal comme saar bu nekk basmala lay mën a doxee lay mën a ubbeekoo sinon du dem donc dañuy dellu ci li ñu doon wax léegi bisimilah mujreha wa mursaha parce que bañ ko ne ba mu ne gaal gi nu ma kaa dawale dawal mu ni nu ma kaa dawale mu ne ko mujreha wa mursaha basmala mu dem basmala mu taxaw loolu moo tax genre suñu mbokk taalibe ñoom Abdou Souley borom xam-xam yi bu leen alkaati arrêté ci yoon ci circulation bi dañoo dóor 11 basmala waa ji mu mën leen avancé jàngale si waaw ñëpp a jàng kay waaw wóor Alioune Diop point la dëkk moo waxee mu ne dafa ànd ak jabar ji nee na benn waay di ko arrêté mu wax nee na mu wax ñetti baat nekk jabar ji seetlu na ko ne waa ji ne ko jàll jabar ji ne ko loo wax mu ne ko ah non non dëgg la waaw mu ngoog yow yaa ko xam ci loolu nag moom moo ci nekk li maamu soo kii nag Seexul Akbar ku di sa sirru moom nee na jaar ak majuro bi yéen ni ngeen koy firee moom firee ko noonu bismillah yéen yaakaar naa da ngeen doon wax ne ab tëdiw ngeen fi asefee moom nag nee na xabaru mubtad la mubtad mi nee na dañ ko nëbbu dañ ne ibtidaawul alami wa zuhuru bismillahi rahmaani rahim mooy li sëñ Mansour Gueye doon wax léegi monde bi mi ngi commencé ci bismillahi rahmaani rahim te bismillahi rahmaani rahim moo tax monde bi mën a feeñ ndax monde bi li ko tax a am dëgg-dëgg turu yàlla yi ñoo tax monde bi am waaw yàgg naa leen wax ne turu yàlla yi dañu toog ba yàgg ñu def réunion ñu wax ne ñun de existé neen xaqiqatan waaye ñun amuñu terrain bu ñu mën a liggéeyee mi ngi mel ni nga am diplôme te joxuñu la poste xam nga sa efficacité du feeñ turu yàlla yi ne waaw ñun buñ fi toogee ne yàng rek amuñu fu ñu liggéeyee suñu efficacité kañ lay feeñ ñu ne waaw kon day war nañ dem ci gisi borom bi wax ko mu wutal ñu fu ñu liggéeyee ndax alxafaaru bii firi jéggalaakoon bu fi mbindee muy def bàkkaar nekkul ku muy jéggal waaw kay arrazaqu wërsëgalaakoon mbindee bu ñuy wërsëgal nekkul yàlla du wërsëgal boppam ñu ne nag ñoom bëgg nañ fu ñu liggéeyee ñu ne waaye dañu am chef du ñu def par uutub dañuy def par hiérarchie dañuy topp yoon wi comme rabbu mooy premier ministre ci turu yàlla yi ñu dem gis rabbu ne li ngeen wax rafet na man tam dama am kilifa naa dem ci allahu mi ma yilif mu dem ci allahu ne ko man maa yilif mooy président bi ci biti waaye dafa am ku ma fal ci biir kooku feeñul mooy ismullahi lazam kabir lakbar bi moo tax bu ngeen di jàng maqsad bi ngeen ne allazi laysa li zatil aliyati ismun ghayruhu ismullahi lazam mooy tur wi nga xam ne jëmme yàlla ji amul beneen tur bu dul moom waaw yàlla beneen tur doo nga am yi ci des booy allah ismul martabati la Abdou Diouf tuddul président martabaam mooy président waaye Abdou Diouf la tudd ismullahi lazam noonu la mel nag allah mooy président Abdou Diouf bi mooy ismullahi lazam bu yàlla nag moom dañ ko nëbb
Abdou Diouf neexu la xam ñun président bi rek allahu bi daal moo tax Seydi Ahmed Tidiane wax ci Jawaahir ne ñaari ismullahi al azam ñoo am bu zahir ak bu baatin bu zahir bi leer na nañ ñi mooy allahu waaw boobu nag boo ko xamee dëgg moo lay joxoñ bu mag ba waaw foofu la nekk te sëñ maa yaram bi tàng bi ni ci diwaan ba boo xam beneen ismullahi al azam bu dul allahu ñëw fii nga wax ma ko wax ismullahi al azam la dafay def na beneen ca biir nag waaw booba moom kenn du ko bind ci kayit baar di taabi maqsadam rek gars yi duñ ko bind ma da Seydi Maalik ne bañ ko joxee ca gànnaar wax ko ne ko duñ ko bind ci kayit nee na naar bi ñëw ndar gis ko ci benn waaye mu ne ko ku la ko jox mu ne Seydi Maalik ne fekk waa ji dafa may sosal man joxuma ko nee na ba naar bi mere ma ci aslëf ginnaaw maqsadu ismul azam kooku ma la nag jëmbi tur bi moom nee na jërë ngeen jim na Abbas mu ne suñu borom jiital na basmala bi ngir soññi jaam yi jiital na basmala bi